ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy jéggale bàkkaar bu nit mën a def di nangu tuub ci jaam boo xam ne delluwaat na jëm ci moom di ko seedeel ne moom dong moo yooyu jaamu amul kenn ku mu bokkaale borom googu waaye di seeg ne Seydina Muhammad jaamam la ndawam la yal na yàlla julli si moom ak i saxaabaam ak waa këram ak képp ku fas yéene jaar ci yoonam bi. yàlla ñu ñuy fàttali ci alxuraan ne yéen ñi nekk ci yoon wu baax bu leen déglu kenn mu ne yonente bi fastamsik billazi uhiya ilayk jàppal moyal ci li nga xam ne man moom laa la jox moom laa la wax yu te nga xam ne li nga nekk booy dëgg innaka ala siratin mustaqim fii nga nekk mooy yoon wu baax bi waaye nag ngeen nekk fàttali pour yow ak saw nit waaye ëllëg ñoom sont responsables de leen laaj lu ñu meloon ban taxawaay lañ ci amoon. kon jullit bi nañu xam ne islaam daf ñuy oo toujours pour ñu mooy ci lii nga xam ne moom la ñu jox bañ a toppa jamono rek naan jamono yàqu kenn maatoo def nangam déedéet mu ne moyal ci nga xam ne moom laa la jox ba ci ngoy mu booleeg def lu baax nga xër encore ci yoon wi mu la traceel ci loolu nag ci ngay assuré wu ne mat ak doomu aadama yaa ngi dugg ci yoon nga xam ne ci la doomu aadama di amee ak mat ci ngay àgge ci sommet bi nga xam ne moom la la yàlla traceel ci loolu encore ci ngay mérité woo bi yàlla ne aadama def naa la ngay sama kuutaay ci kaw suuf kon kuutaay boobu ci loolu lañ koy mérité woo waaye léeg-léeg feebale si doomu aadama dina tax mu jàdd yoon wi ndax li ko siy puus ba muy jàdd yoon wi ko yàlla gërëmaloon léeg-léeg mu nekk ignorance ñàkk xam wala mu xam waaye ay tentation wala ay bànneexam not ko ba mu jàdd mooy ba lim bëggoon ci dëgg du ko def ak lu baax nit ki nag su fekkee dafa jaar traversé épreuve boobu dafa li ko war ci moom ca saasa mu jéem a corriger waat ay erreur am fajaat feebaru xolam bi nga xam ne moo ko pousse ci loolu mu fóotaat bakkanam tim yi nga xam ne moo se ne reprendre yoon wi nga xam ne moo jëm ci yàlla ànd ak yéene wu bees tax ak yére yu set yoo xam ne dafay bàyyi lam nekkoon ci loolu nag ca lay tuubee dem ca yàlla mi nga xam ne dina ko jéggal su fekkee ne dafay doog ñëw si ñoom tuub nag mooy lan mooy sentiment bi nga xam ne ki koy def day am sentiment bi nga xam ne dafay rëcc lool ba xam ne bu tëddee du mën a nelaw ndax di xalaat li mu def te kim ko def di buur bu am kàttan boo xam ne bu ko neexee mu fay ko léegi ci àddina avant àllaxira tiitaal ngi boobu ngay am ànd ak décision bu ferme ne lii moom insha allahu dootuma ci dellu dootuma dellu mukk ci ay mooy yàlla ci li ma des sama dund fekkente nag léegi loolu ba mu koy def dafa amoon ñu mu tooñoon jël seen ax mu gaawtu delloo leen ci loolu nag ca la yàlla nangoo tuubam nangoo ay jéggalam mi nga xam ne moom la defoon daal koy dugalaat ci kuréelu gaa yu baax yooyu moo tax yàlla ne man dey dinaa jéggal koo xam ne tuub nga ñëwaat si man waaye ba mu tuubee dafa gëm def lu baax daal di jub nag jaar ci chemin bi nga xam ne moom laa tracé woon kon xam leen ni istixfaar jéggalu yàlla mbir mu réy la lool ca yàlla moo tax yàlla nee ñi nga xam ne dañuy may tuub jëm si man seen ak fay non seulement dama leen di baal waaye maa ngi leen di préparer ay àjjana yoo xam ne ay dex ñooy daw sa biir ak xéwal yu bëree bëri yoo xam ne fa la ñuy béel Abubakar Sadiq radiyallahu anhu yàlla na yàlla bég si moom waxoon na ne yonente alayhi salaatu wa salaam wax na ne aleykum bi laa ilaaha illallah mu ne maa ngi leen di dénk ngeen ñi taxoo ak laa ilaaha illallah ak istixfaar na ngeen si bari lu ngeen man ndaxte Iblis dafa wax ne
alak naa nit ñi ci ay bàkkaar waaye ba ma leen alakee ci ay bàkkaar nag ñoom it dañoo tourné alak ma ci laa ilaha illallah ak astaghfirullah. Iblis ne bañ ma alagee comme man du ma découragé mu ne ba ma gisee loolu man ca laa leen alagaat ci ay bànneex yoo xam ne dañu koy def tegu ci dëgg ñu yaakaar nag li ñu nekk lu baax la. damay rafetal loo xam ne ay njuumte la ay may la ma fexe bañ yaakaar ne loolu ñoom incha allah bu ndeewee dem àjjana boo deewee nag daje ak neen. charte tuub nag premièrement mooy réccu, mooy yéene mooy réccu lii ma def dootuma dal. soo paree mooy lan al ixlaa mooy nga fas yéene kaa bàyyi set ci bàkkaar boobu. su fekkoonte dafa am loo ko daa defee mu nekk si kër nga sànni ko ñoo daa àndal la nga dogu leen masalan koo xam ne daf doon ànd ak fréquentation gi dem ci ay bar automatiquement bépp matériel loo xam ne lu jëm ci sàngara mu sànni ko ñam daa fréquenté mu sori leen loolu mooy ixlaa. su paree ak décision ferme ne lii moom dootuma ci dellu. beneen bi mooy mu def ko ngir ragal yàlla. xam nga tey su fekkente da nga tuub mais yàlla taxul maanaam da ngay tux masalan mais sa doom mbett la wala sab sëriñ nga rus daal di koy sànni ne tey dootuma tux ndax nit moo tax nit moo diw mi ma gis. wala da nga màndi ñëw ci médecin yi ne la boo ko ne sàngara da ngay dee nga bàyyi ko ndax médecin yi kooku du tuub parce que yàlla taxul leneen moo tax. tuub moom day nekk loo xam ne yàlla kese moo tax pour yàlla man ka nangu yégal la ci way tuub bi. ci loolu moo tax tuub boobu nag ci moom la yonent bi wax ne képp koo xam ne tuub nga ku tuub ci yàlla moo ko ku musul def bàkkaar ñooyam. barakallahu li wa lakum fi qur'an azim wa nafa'ana wa iyyakum bi ayati wa zikri hakim innahu ta'ala jaddun karimur rahim. kon ñu ngi santaat yàlla mi nga xam ne moo ubbi dënnu ñi nga xam ne dañ ko gëm mu ubbi ko ci ak jub ak ragal yàlla moom nga xam ne ku mu jubal nga jub waaye ku mu bàyyi sa bopp nga sànku te doo am kenn ku la mën a gindi. kon ñu koy seedal ni ku wéet la ci péyam boobu ci ngoram googu di seega ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la. kon mbokk yi dafay yéeme lool nga gis koo xam ne day mel ne dafay défier yàlla ci di ko mooy ci lan man kay moye wërsëg bi ko yàlla wërsëgee wërsëg nag du alal kese mooy kàntan la xel la ak lépp wala yàlla jox la si ay bët nga koy xool ci def loo xam ne lu aram ngay xool tànk yi nga ciy dox ci loo xam ne neexul yàlla loxo yi nga ci agressé loo xam ne neexul yàlla te bu nay xool saa boo tourné gis ku yàlla téye bëtam ku yàlla téye ay tànkam ku yàlla téye ay loxaam au lieu yow nga sant yàlla ci loolu wala nga jël wërsëg bi la yàlla jox nga koy dimbali ko wala ngay dimbali ñi nga xam ne dañ ko siy mooy loolu yaakaar naa ne dara gënu ko yéeme ci loo xam ne toujours day merloo yàlla. te moom nag xam na ne xel la ne yàlla mi koy wàcce wërsëg woowu su ko téyewoon léegi rek mu sonn moom nag day fàtte wala muy fàttelu de yàlla moo ko gën a jigéen bu mu xolam te mu jàkkaarloog moom. kon nañu ragal yàlla mi nga xam ne mi ngi ñuy muñal ci yërmandeem di ñu may chance pour ñu delluwaat si moom dañ ko ragal rus ko ci bu ñuy xool ñuy moytu lu ñu mën ci mooy yàlla. kon tuub bu dëgg-dëgg mënul am ci ay wax kese sans mu accompagner ko ak ay jëf yu baax ak gëm yàlla gu wér gu wóor ak jëf yu baax. jëf yu baax nag mooy lépp loo xam ne da nga koy def pour jigéen yàlla moo xam ay naafila yooyu naafila la ci ay julli wala ay azaka wala ay saraxe yoo xam ne da nga koy def wala di aji màkk wala di baril ay umra wala di dimbali ñi nga xam ne say mbokk lañu la jël sa alal di ko def ci yoonu yàlla
ak di bokk ak mbokk ak di saraxe waaye nag di baril julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di baril ay jéggalu comme ni nga xamee ne moom la ñëwee ci Sahih Muslim Yonent bi ne yéen nit ñi dee leen tuub di jéggalu ci yàlla man de li ma yàlla baal samay bàkkaar gën ngaa néew dinaa jéggalu téeméeri yoon ci bis bi kon jéggalu dafa nekk loo xam ne yàlla daf ko fonk lool ba soo koy def sax da ngay mujjee dem ba jige yàlla lool mooy occasion bi gën a gaaw pour nga am yërmande yàlla moo tax yàlla ci alxuraan ma ngay tagg jaamam yi nga xam ne dañ koy jéggalu surtout nag ci fajar ndaxte jéggalu yàlla ci fajar fu ñu yaakaar ne yàlla dafay nangu ñaan la avant ñuy nodd fajar 5 heures du matin nga yeewu jàpp julli ñaari rakk jël sa kurus jéggalu yàlla foofu moom yaakaar nañ fa lool ñaan gu nangu ak tim nga dem ba yàlla boole ñi nga xam ne bu ñu waxee mu uyu leen moo yàlla ko wax ci alxuraan ne ñi nga xam ne dañu wax ne man maay seen borom biñ ko waxee ñu gëm ma gëm bu wér ñu naan yàlla baal ma samay bàkkaar te jot ma ci sawara musal ma ci sawara waaye yamuñ si mais dañuy muñ mooy jaamu yàlla ak lépp dafa metti dafay am ngay julli ñu naan la am na lu war a xew palaas sàngam wala lal bi nga war a jóg mooy ñoo xam dañuy muñ lal boobu buñ nelaw yi ñëw si man was saadixiin waaye nag dañu dëggu defuñu ko pour dara mais dañu dëggu seen diggante ak yàlla wal xaayitiin ñu nekk ñuy jaamu yàlla waaye wal mustaxfiriina bil ashaar ñi may jéggalu ci fajar yi kon jéggalu yàlla ci fajar mbir mu rëy la kon barkeb jéggalu moom leer na lool ci alxuraan ca la ñuy amee yërmande yàlla ca la ñuy amee aw yiw baree bari bàyyi na loolu teewoon nga koy sàkku amoo ko boo constaté kii yeewu fajar di ko ñaan yàlla bi ginnaaw ba nga jéggaloo yàlla dafa koy jox moo tax yàlla ne ci loolu ci laa lay joxe alal ju bari jox la ay doom boobu waaye jéggal la say bàkkaar may la kàttan ci sa yaram jubal kon jaamu yàlla yi ma leen di oo nañu bari jéggalu yàlla jamono bi moom nañu bari jéggalu yàlla parce que yaakaar naa ne difficulté yi jamono bi li si bëree bëri li koy indi mooy nuur ci ay bàkkaar yaakaar ne defuloo dara yàlla nee nag comme dama leen bëgg a yërëm yowmal xiyaam dama leen di musal ci àddina bi lenn ci buggal yooyu ngeen ñi def laallahum yarji'un pour ngeen mën a delluwaat ci yàlla pour yàlla mën leen a baal waaye nag ñu bëri duñ dellu mais problème mooy dañuy jàmbar rek jamono métti mais duñ dellu jamais ci yàlla kon nag surtout nag ngeen di bari li yonente bi tuddi woon sayyidul istixfaar moom la yonente yi waxoon ne boo ko waxee ci bëccëg gi avant tàkkusaan bu la fi yàlla moomee nga ci waa àjjana ngay bokk mu ne boo ko waxee ci ngoon gi avant suba di jot fajar di xar bu la fi yàlla moomee encore ci waa àjjana nga bokk loolu mooy ñaan gi naan sayyidul istixfaar mooy allahumma anta rabbi laa ilaha illa ant xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi zanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant yal na yàlla jéggal suñu bàkkaar yal na yàlla nangul suñuy tuub yal na ñuy yàlla dëgëral ba bu ñu juumee mu may ñu xelam ñu delluwaat ci moom ndaxte moo ni yërëm ibadallah inna la ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil munkari wal baghi la'allakum tadhakkarun yaghfir lakum wa li sa'iril muslimin